waxat ci cheikh ne cheikh agna fo xamne gën mu fa ag mo am yenen qasida yu bari ndax mo day bind rek motax ñu tuddi ko hasan tariq bi nga xamé nak mi ngi waji de dafa melni ko xam mu won nit ni ci bëss ñaar fukk juroom ñaar ci atam jinné ñaar témer juroom ben fukk ñent ci gaday gi té bobu juroom ben fukk at ak ñaar la am ndax ñu ñew fekk ci dée té bobu mi ngi wër ci en kër xalaatu né dée wala yomb na ci tariikh bi ñoo xamné yalla di leen di xamal seen dée waxtu ak heure bu wala ju musa ko ci la bok ko ni bis ba ak heure bu mu digal leen ne suma dée fooy bi ñuy wax sayyid ahmad ibn wahad al hafiz muy doomu shamt al hafiz na mu julle